sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu kilifa yépp di leen ziyaara di yëkkati kàddu gi ci ndigalul kilifa yi ngir leeral lu jëm ci këru asaka yi nga xam ne moo tax mbokk yi daje fi te lépp tegu ci ndigalul mawlana cheikh muhammadunil muntaqa xafizahullahu taala wa raa mi jox ndigal waa Tuubaa ca kanam ngir ñu taxawal kër gi saytu ko ndax solo si mu am te Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Ka wax na léegi wàccuwaay wi asaka am ci lislaam kon di ponk ci ponki lislaam yi muy loo xam ne kon ab jullit mënu koo ñàkk ni ñu amee ay jàkk ak i jumaa yu jullee am ay kuréel yu taxaw nit ñi dem Makka ak dikk bu Ramadan dikkee ñu koy taxaw di ko saytu noonu la aj Makka it la asaka it war a amee ay taxawaay dëgg la nit ñaa ngi koy def wala boog ñu bari ci ñoom seen kem kàttan waaye da di jaamu yàlla goo xam ne du nu la neex nga koy defee yàlla mi moom jaam ñi moo santaane ñu génne asaka moo wax niñ koy génnee moo wax kañ lañ koy génnee moo wax buñ ko génnee nuñ koy def te loolu lu ci nit wàcc rek farata ji teggi googu bala laa farata ji teggi ko nga matal sart yi kon muy lu am solo loo xam ne kon kër goo xam ne day fas yéene dimbale jullit ñi ci ñi asaka war ñëpp ñu fexe bañ xam ne asaka war na leen ndax du na ñëpp la war ñu fexe ba ñu xam ne ñii la asaka war bul asaka waree gi ñu xam kañ nga ko war a génne boo koy génne noo koy génnee boo ko génne ba noppi noo koy def kuréel gi ci loolu la fas yéene jàppalante ak jullit yëpp nag mbooloo la moo xam ne it dañ ko tënk ci ñetti kuréel yoo xam ne ñoo saytu liggéey bi kuréel gu mag goo xam ne xalaat yi doxal liggéey bi ci ñoom lay bàyyi ko ay kilifa tàmbalee ci ndawi xalif général de Mouride ak kilifa ci yoon wi ay borom xam-xam ay opérateur économique ay góor ak jigéen ñépp ñoo xam ne seen xam-xam jëm na ci wàllu googu danañ ne ci biir kuréel googa di teg seeni xalaat yoo xam ne ci la liggéey bi doxee loolu di lu am solo ndax liggéey bi moo ko laaj amit geneen kuréel goo xam ne mooy yoonal liggéey bi ndax mbirum jaamu yàlla la lu yéene rafet lu xalaat jub te dëppoo wute ne ku yàlla bëggee du am njariñ kon kuréel googu nga xam moom la Serigne Salih Mbacké Murtada jiite liggéeyam mooy di xool liggéey bi fexe ba lépp di tegu ci yoon li ko lislaam santaane nañ ko génnee noonu fi lislaam wax ne fa lañ ko war a joxee ñu koy joxe foofu kon incha allahu taala niñ fas a doxe mooy fu asaka war a génn wala fu mu war a dem danañ fexe mu génn fa dem foofu lislaam lépp da ko rëdd mu leer jumtuwaay yi taxit ñu mën a génne asaka kuréel gi dana fas yéene taxaw ba yépp am masail yi lëj yi nga xam ne ba fu mu ne nii soxla nañ ci ay leeral ba tey jii waxtu jot nit di la wax ne la mbir sàngam ñaata moo tey nisaab kuréel gi fas na yéene yooyu yépp mu taxaw ba indi ci lu leer nañ yenn alal yi nga xam ne wuute da ci am asaka war na ceeg waru ci ñu fexe ci indi taxawaay yu leer nañ ba dara dootul lënt ku asaka war dana xam ne asaka war na ko danañ fexe ba mu xam ne nangam la war a génne liggéey ba ca war lépp it buñ ko waree joxe nañ ko war a joxe ñu sàmmonteeg moom boo gisee mu taxaw bokk na ci dimbali nit ñi ndax asaka sëriñ bi dañoo jàngaloon nañu bokk na ci ay tegginam ñett boo koy génn na ci sa xel dal na ci sa xol sedd du ay alamaan lu lay teg waaye ndigalu yàlla mi la xéewalal moo ne la compal ci li ma la jox sa moroomu jàpp boo koy génne yëg-yëg boobu nga war koo am xam ne yàlla mënoon na laa boole ci ñiy jox asaka waaye boole wula ci kon yow da ngay ànd ak xol bu sedd ak sant yàlla nee na it buñ koy génnee na nga ko génne ci li gën ci sa alal loolu it kër gi rek jàppale nit ñi ba bu ñuy génne asaka fexe ba génne la gën boo koy génne it na nga ko suturaal lu mu gën a suturlu wu moo gën moo tax dañuy sopp
nit ki buy génne asaka mu wut ko ca wuutu bañ koo génneel boppam. kon kër gi dañuy jàpp ne naib la ci ñi war a joxe asaka mu wuutu leen ci joxeel leen asaka ni ko lislaam santaane ndax ñu mucc ci gistal mi nga xam ne sëriñ bi nee na day yàq diine. kon loolu bokk na ci njëriñam. kon kuréel googu nga xam ne mooy yoonal liggéey bi fexe ba lépp tegu ci yoon moom day teg bëtam ci liggéey bi lépp lu ñu war a def la ca lislaam bëgg na mu ko bëggee dana fexe ba mu leer leen du ca yam waaye dana sol dàllam di joxe ay bind di jàngale di waare di yeete fu ñu war a dem ñu war a jokkool danañ jokkook ñoom ngir xamal leen solos asaka ak li ci aju ci ay njariñ ba ñi ko xamutoon xam ko ñi ci sawarutoon sawar ci ñi ko daawul génn ñëpp di ko génne ndax aw yiwu la. bokk na ci sëriñ bi wax na ko léegi sëriñ si Muxtaar Ka bokk na ci loru yuy dal am réew muy bekkoor te bokk na ci li koy waral ñàkk génne asaka cim réew. kon saa buñ ko sàmmee jox ko akam yàlla mën nañu dimbale ñi ko war a génn ñëpp it di ko génne ndax bare nañu asaka war te génne wuñ ko wala nañ ko génne du nii gis nañu ba tey ay nit ñu war a génne xaalis dem jënde ko aw ñam wala leneen di ko séddale jàpp nga ne yaa ngi def lu am njariñ te fekk boo taaraaroon mbir mi da nga xam ne la nga def yoon santu la ko te jëfi jaamu yàlla nunguwut làmbutu nunguwut demee xel dañuy bëgg nga demee ci ak ay texte yu leer yoo xam ne nañ la ko sante. kon kër googu loolu mooy doon liggéeyam fas yéenee jàppalante ak jullit yi ci ñu génne asaka ci nañ ko war a génnee di ko joxe nañ ko war a joxe. kon na xel ni ñëpp daal ci ne it duñ jël alal mukk barab di ko yóbbu foo xam ne ñu ko aajowoo njàng fa ñu di ko toxal feneen. xam nañ baax ne am na ci alal asaka yoo xam ne nangu wut tuxal loolu lépp kuréel gi dana ko bàyyi xel ba fenn fu nekk alal ju fa jóge te war faa dem foofa lay demaat. loolu it ñu ngi ko bàyyi ñu ngi ci bàyyi loo xel mbokk yi. amaat nag geneen kuréel goo xam ne moo yor liggéey bi moom loolu waa Touba ca kanam ñoo ko yore ndax ñoom la sëriñ bi dégg liggéey bi. ay ashariya moom ay boroomi xam-xam lañ yuy jàppalante ñoom di leen teete di leen saytul liggéey bi ba dara bañ ca wuuteeg lislaam lépp di dëppoog lislaam ci nam gën a mate ndax sëriñ Touba lépp luñ ko defal lam ca soxla mooy lu dëppoog diine ji gën a mat ji gën a rafet ji gën a jaadu loolu lay taxaw. waaye jëmmi Touba ca kanam nag ñooy saytu liggéey bi. kon kuréel gi yor liggéey bi ñooñu ñoo war a dajale asaka yi ginnaaw bu ñu leen leeralee yan waxtu lañu war dajale asaka ndax ci lislaam asaka am nay waxtu xeeti alal ju ne nit ku ne am nga waxtu woo am. loolu lépp nag kuréel gi dana ci taxaw joxe ci xalaat yi war a joxe bu ko defee ñi yor liggéey bi jël asaka yooyu bu séddale ko jotee it ñu wax leen yoon wi ñu war a jaar ñu jaar ca yoon woo séddale ko fa. yu ci nekk tënk nañ lim ya ca war a dem ñañ war a àndal ngir ñu mën a sottal liggéey bi. bàyyi nañ ci xel bu baax baax it fi jamono toll ba ñi ko war a seq ñëpp dara ne ci biir kuréel googu. lim léegi laaj ci ñuy contrôler lim laaj ci ñuy ay gëstu waxoon naa sànq ci biir ay sharia bi nga xam ne moo yor yoonal gi bokk na ci liggéeyam yenn masaayil yi nga xam ne dafa dese leer wala day lëj wala ay gëstu yu yees bu amoon tey ñu war caa xam atteb lislaam ñu fexe ba am ca lu leer nañ ñi ci tegu ci xam-xam ba nga xam ne nii ku laajtee te ñu ma laa tontu naka noonu dana am kërug tontu ay laaj yu jëm ci asaka nga xam ne fu waaye amati ab laaj loo soxlaati boo ko yónnee ci kër gi incha allahu taala dana tontu yoo xam ne mbooloo koy séq gëstu ko ba génn ca loo xam ne dana dal xelum ñëpp. li ñu def lépp nag ci mazhabu am Malik bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi tënkoon ci lañ koy tënk suñ koy génn it lu leer lu ko jar mooy tax ñu génn ko waaye ci mazhab bi lay tënku kon ñu bàyyi xel loolu lépp baax loolu lépp kuréel gi incha allah moo koy saytu teg ko ci loxoy nag hay'a idaare bi nga xam ne moo ko war a doxal ànd ko mbooloo mi di saytu plan yi budget yi ñu war a def di saytu it plan yi ñu teg par at di ci liggéey lépp di tegu ci yoon lépp di jariñ ba incha allahu taala diir bu gàtt ñu yëg ne asakakat lii l'islam bëggoon ba tax mu santaane ñu di ko génne nit ñi yëg ko ndax nit ñaa ngi koy génne waaye dafa mel ne jeexit ji feeñagut ndax buñ ko joxee akam dëgg-dëgg danañ dem ba lépp lu l'islam soxlaate mën na ko taxawee. xam nañ ci taarixul islam ay barab yoo xam ne ay jàngukaay yu mag
tey jii ba tey jii ñu ngi dox seen cosaan ay waqfu yi Serigne Sidi Mokhtar ko doon wax ànd ak i asaka ci lañ ci sukkandiku ay dongoy daara yoo xam ne ay fuqara lañ am ñu gàddu di leen jox asaka ngir ñu mën a toog jàng di leen jëndali téere ngir ñu mën a jàng ba sëriñ jàng sotti ñu doon ay borom xam-xam jërë dégg lu ne tey mën nañoo fexe ba jàngukaay yépp tey nit ñi seen xel mën a dal ndax asaka ci dajee waqfu ñëw dolli ko ci yooyu yëpp dana ko mën a saafara loolu daal mooy li nga xam ne moom la këru asa yi bëgg a taxawee ànd ko ci ñetti kuréel yooyu muy majlis a'la bi ak hay'a shar'iyya bi ak al majlisul idaari yi nga xam ne ñooy seq liggéey bi fas yéene lépp jaar ci woon te di ko teg ci ndigalul sëñ bi nga xam ne nee na joxe na ci digal te mi ngi koy ànd ak ñun assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu